الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit ñi yéen ñuy suivre chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal te di sàkku ngeen ñaanal ñu, di wax alhamdulillahi ala kulli xaal. laka alhamdu mawlana ala kulli nicmatin wa min acdami nicmaai qawli laka alhamdu. ñu ngi sant yàlla ci xéewal yi ñu yàlla defal ñëpp, xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla may na leen saa yuñ jógee ci xéewal rek ñu ngi dugg ci beneen xéewal. bokk na ci xéewal bi ñu nekk nii muy xéewalu ganek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom mooy yërmande yàlla ci ñun. te ci yërmande googu ci lañu naaya def suñu waxtaan, waaye waxtaan bi li ko tënk yépp mooy kane nit ki digganteem ak boroomam, li koy iir, liy doon barrage buy dox digganteem ak yërmande yàlla, wala digganteem ak ngërmande yàlla, wala digganteem ak njéggal ak yàlla, na xam ne du bàkkaaram. bàkkaat du dugal nit safara, bàkkaat du tere nit dugg aljana, waaye liy tere nit dugg aljana dëggantaan mooy rëy gi muy rëy ci tuub dellu ci boroomam subhanahu wa taala. yàlla wax na ci alquran ne sa asrifu an ayati alladina yatakabbaruna fi l ard bi gayri alxaq. mu ne samay bàkkaar dinaa ko wisaare, dinaa ko sotti ci ñi nga xamante ni dañuy rëy rëylu ci kaw suuf ci lu dul dëgg. maanaam dañuy tooñ te duñu jéggalu, dañ may moy te duñu rëccu, dañuy def loo xamante ni dafa uteeg samay ndigle te du tax ñu tuub dellu ci man mi nga xam ne maay seen borom. yàlla waxaat ci alquran ne amul ku gën a tooñ ki nga xamante ne fàttali nañ ko aaya yàlla yi, kéemtaanu yàlla yi, waxu yàlla, mu dummóoyu loolu noonu, nga xamante ni yàlla day mujj kaste xolam. boo ko woowee ci dëgg sax du mun a wuyu si. yàlla ne wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbihi fa a'rada anha wa nasiya ma qaddamat yadah inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adanihim waqra wa in tad'uhum ila alhuda falan yahtadu idan abada. mooy nit ki fi ak mu ngi def bàkkaat di tuub di dellu si yàlla, na xam ne nit ku baax la, nit ku yàlla bëgg la, ku gën la ci biir nit ñi. ndax ki tuub ci bàkkaat dafa mel ni ku defut bàkkaat, wala sax ki tuub ci bàkkaat moo gën a rëy maqaama ki nga xamante ni tuubut. ndax am na ci tuub boo xam ne boo ko tuubee yàlla dafa ne fa ulaayika yubaddilu llahu sayyi'aatihim xasanaat. yàlla day jël ñaawte fii nga defoon sax mu mujj soppandi ko muy ay yiw. iblis li muy bon bu tuuboon rek yàlla baal ko. te dalil bi mooy ba ko yàlla di ubbil porte tuub ne ko yaa iblis maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya. lan moo la tee sujjuutal li nga xam ne man maa ko sàkk ci samay loxo. bu iblis suufeewloon boppam foofu jéggalu rek yàlla da koy jéggal, waaye ba ko yàlla ne astakbarta, da nga rëy rëylu yow iblis, da nga rëy ba bëggoo sujjuut, wala da nga rëy ba bëggoo tuub. iblis daf ko ne man dama rëy effectivement, parce que wax ji mooy qaala ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. mu ne yàlla kii nga naan naa ko sujjuutal maa ko gën, ndax man ci safara nga ma sàkkee, nga sàkkee ko moom ci ban. te mbindeefu yàlla yi amul lu ci gën lu dut li yàlla gënal. te yàlla moo gënal bashariyatu, moo gënal suuf ci kaw leneen, moo gënal doomu aadama ci kaw leneen lu dul doomu aadama. waaye iblis ba mu rëyee
ci la ko yàlla ne faxruj minha fa innaka rajim yow génnal ci sama yërmande gi ndax yow ku ñu rëbb nga te xamal ne sama rëbb googu dina nekk ak yow ba ilaa yawmiddin kon nit ki fi ak moo ngi tuub di dellu ci yàlla rek na xam ne bokk na ci tànneefu yàlla yi yàlla wax na ak yéeféer yi comme ni mu waxee iblis muy wax ñiy weddi wa amma alladina kafaru afalam takun ayati tutla alaykum fastakbartum wa kuntum qawman mujrimin mu ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a weddi xanaa daawuma yóndee samay waaraatekat xanaa daawuma yóndee samay yenent ci yéen ngeen rëy rëylu walis seeni wax ngeen rëy rëylu ci seeni wax ba mujj ngeen bokk ci ñi nga xamante ni ñu dàkk leen ci yërmande yàlla yàlla ci yàlla musal yàlla ci yërmandeem ak mbaaxam amul benn intérêt pour sàkk jaami ba pare di leen buggal te loolu moom moo ko waxal boppam yàlla wax na ci alquran maa yafaalu llahu bi adabikum in shakartum wa amantum wa kaana allahu shakiran alima yàlla ne lan laay doyee mbugal leen bu fekkee ne yéen gërëm ngeen li ma leen may te gëm ngeen ma maanaam bu fekkee ne rëy rëylu wu leen walis sama ndigle bu fekkee doye dalu leen samay tere amul dara lu ma leen di doye mbugal dafa am benn soxna su baax jamonoy imam Ghazali wala lu ko jiitu tuuti ndax histoire bi imam Ghazali moo ko nettali Abi Hamid al Ghazali nee na dafa am benn soxna su doon wax benn baat benn góor dégg ko soxna si di wax ne wallahi laqad saimtu hadihi alxaya walaw anni raaytu man yabiuni almawta lashtaraytuhu shawqan ila allahi azza wa jal soxna si dafa ne wallahi maa ngi rëccu doyal naa sëkk ci dund gi nii mu ne su ma gisoon ku may jaay deede dinaa ko jënd ndax namm ak cofeel bi ma am ci yàlla subhanahu wa taala wax ji màgg lool waaye benn góor dégg ko ne ko afa anti amuqinatin anti bi anna laki amalun saaliha talqiina bihi ma allah mu ne ko yow dangaa am benn jëf ju baax wala benn julli bu ñu nangu wala koor bu ñu nangu wala aj bu ñu nangu boo xamante ni yow booy dajeeg yàlla moom mooy doon sa sauvetage ci kanamu yàlla soxna si ne ko déedéet walakinnani uhibbuhu afara ayta annahu yu'adhibuni wa ana uhibbu subhanallah soxna si ne ko li ngay wax ni awma ci dara waaye man dama bëgg yàlla mu ne ko yow dangaa gis ne soxna si mooy wax mu ne ko dangaa yaakaar ne yàlla dina ma mbugal te fekk man dama kaa bëgg maanaam loolu mustaxil yàlla fi ak cofeelu jaam bi mu ngi ci moom saa yu juumee mu baalu xam ne am na yàlla buy baale bu boobaa rek yàlla da koy jéggal te day bokk ci ñi nga xamante ni ci ñi yàlla gën a bëgg la yàlla wax na ci alquran aaya boo xam ne moo gën a ëpp njortu ci booleem jullit bu xam yàlla wax na yenent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran ne ko qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwa alghafuru rahim yàlla ne yenent bi neel sama jaam ñi nga xamante ni asrafu ala anfusihim sàgganee nañ seeni dund tooñ nañ seen bopp bari nañ ay bàkkaar lool yàlla ne nee leen laa taqnatu min rahmatillah bu ñu naagu ci yërmaande yàlla bu kenn ci ñoom toog ne yàlla du ma yërëm yàlla du ma jéggal bu kenn wax loolu ñu ne mu ne inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an yàlla day jéggale bàkkaat yépp waaye ñeel kan ki nga xam ne dafa tuub moo tax mu ne wa anibu ila rabbikum loolu la teg ci aaya bi dellu leen jëm ci seen boroom képp ku tuub rek man taaba taaba allahu alayhi képp koo xamante ni dafa tuub rek yàlla dina ko jéggal te gis nga kii rëy ci tuub mooy ki nga xamante ni dafa jàpp ne yàlla ci jëf yi lay jugé nit ñi waaye déedéet boo déggee boroom xikam ibnu ataillahi sakandari wax na mu ne min alaamati al i'timaadi ala al amal nuqsaanu raja inda wujudi zalal mu ne bokk na ci nit ki ne liy firndeel ne nit ki wakkirluwul ci yàlla mais ci jëf yi lay wakkirlu mooy bu juumee ba def bàkkaar nga gis njortam ak espoir bi mu amoon ci yàlla wàññeeku waaye kooku ñàkk a xam la naka noonu tamit ki nga xamante ni dafay def ay yiw bu fekkee ne saa yu defee benn yiw gën a am yaakaar ci yàlla boobaa loolu mun na ko jural loo xamante ni shirkul agrad lay doon wala mu jural ko rëy moo tax Baay Ñas radiyallahu anhu wax na ci ruuxul adab mu ne maasiyatun tuurisu zillan xayrun
wala tuurisu zillun xayrun wa taatun tuurisu kibran sharrun. Baay Ñas ne bàkkaar boo xamante ni day jur suufeel sa bopp, day jur rëccu, day jur am gàcce ci sa bopp ak sa diggante ak sa borom. Baay Ñas ne bàkkaar boobu bu baax la. kon bàkkaar du yëpp a bon, waaye bàkkaar bi nga xamante ni yow boo ko defee di nga rus, bàkkaar boo xam ne boo ko defee di nga am kersa sa diggante ak sa borom ba nga tuub, bàkkaar boobu noonu da lay jegeel yàlla. maanaam du bàkkaar bi ci boppam moo lay jegeel yàlla, mais li la bàkkaar bi jural moo la jegeel yàlla. Baay Ñas ne wa taatun tuurisu kibran sharrun. topp yàlla nag boo xamante ne da lay jural nga rëy, foog ne yaa gën ñëpp, foog ne képp ku deful li ngay def rek yaa ko gën. Baay Ñas ne jaamu yàlla boobu noonu bàkkaar la. kon jaamu yàlla bonul, mais jaamu yàlla boobu noonu lim la jural moo bon. bàkkaat bi bon na, waaye bàkkaat bi lim la jural moo baax. kon mën nañ cee déggee ne jaam bi bàkkaat bi du wut moo bon, waaye bàkkaat bi bu fekkee da lay taxa gën a bon, da lay taxa yóbbu ci lu bon, bu boobaa bàkkaat boobu bu bon la. waaye bu dee bàkkaat boo xam ne da lay rëcculoo delloo la ci yàlla subhanahu wa taala, bàkkaat boobu noonu bàkkaat bi lu baax la, donte ne jëmmi bàkkaat bi baaxut, waaye li la bàkkaat bi jural moom moo baax. jaamu yàlla tamit bu fekkee ne da lay jural ngay gën a dellu ci yàlla, ngay gën a xeeb say jëf, bu boobaa jaamu yàlla ji lu baax la, lim la jural lu baax la. waaye bu dee jaamu yàlla bi da lay tax a naw sa bopp, da lay tax a xeeb keneen ku dut yow, bu boobaa jaamu yàlla ji jëmm ji baax na, waaye lim la jural baaxul. yàlla na ci yàlla musal. jaam bi na fexe rek bëgg yàlla subhanahu wa taala, na fexe bëreeg boppam, na fexe jonjonteeg nit ñu baax ñi ba ñooñu wàll ko ci mbëggeel ak yàlla subhanahu wa taala. yàlla boo ko bëggee rek texe nga. yàlla wax na ci xadisul qudsi ne yaa ibaadi ana laka muhib fa bi xaqi alayka kulli muhibban. yow jaam bi man dama laa bëgg. yàlla ne dafa war ci yow nag nga fayee ma mbëggeel googu noonu. yàlla dafa bëgg jaamu yàlla yi, yàlla dafa bëgg jaamam yi, bëgg lu leen dara lu leen di lor. moo tax ku góorgóorlu tuuti rek am ngërmande yàlla. waaye lii problème bi mooy sori gi nga xamante ni dañ kaa sori dox walis yàlla. waaye buñ doxoon jëm ci yàlla rek, yàlla wax na ci xadisul qudsi, yow sama jaam bi boo ma dikkalee di raam ma dikkal la di dox, boo ma dikkalee di dox ma dikkal la di daw. maanaam man maa dafa mel ni man maa la gën a soxlawoo. jaam bi yàlla dafa mel ni ku naan ko man maa la gën a soxlawoo. te yàlla wax na ci alquran yaa ayyuhan naas antumul fuqaraa ila allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. yéen nit ñi yéenay ñi ma soxla, man damaa doylu ci yéen. waaye boo gisee ni yàlla di jëflanteeg jaamam, da ngay xam ne yàlla ku bëgg jaamam la. lii wareef bi nag mooy jaam bi fayee ko ngërmande boobu noonu. te nit ñi buñ leen xamalee ne yàlla da leen a bëgg, buñ leen xamalee ne yàlla borom yërmande la, buñ leen xamalee ne yàlla du toppee nit ki ay jëfam, waaye mu ngi toppee nit ki ndax tuub na wala tuubul, bu boobaa ñu bari dinañ jublu ci yàlla subhanahu wa taala. amul kenn koo xamante ni yaa ngi dummóoyu yàlla ci sa bakkan ak ci sa ñeme yàlla, déedéet. ñu bari ci ñoom li leen tiital mooy waxu ñenn ñi. moo tax Baay Ñas wax na ne i'lam anna kathiran min al muddaina saddu nnaasi an sabilillah. xamal ne ñu bari ci ñuy woote ci yàlla ñoom ñoo dàkk nit ñi walis yàlla, ndax ni ñuy tiitalee nit ñi, ndax façon bi ñuy waxee ci yàlla wax dëgg yàlla melul noonu. yàlla boo gisee ñu naan la ragal ko, ragal yàlla mooy lan? nit ki koo bëgg da nga koy ragal, waaye li ngay ragal mooy nga ragal a def loo xamante ne day tax mu mere la. kenn bëggul ku la bëgg mere la, muy sa yaay, muy sa soxna, muy sa sëriñ, muy sa doom, bëggoo mu mere la. moo tax da ngay def tout ba ngay def loo xam ne da koy bégloo. loolu mooy ragal yàlla. ragal yàlla mooy ragal mer ak yàlla ci yow, ndax yow da nga kaa bëgg. boo bëggee yàlla rek da ngay ragal yàlla. moo tax ñi gën a ragal yàlla mooy ñi gën a bëgg yàlla. alquran wax na ne innama yaxsha allaha min ibadil ulama. audio bi moo ngi gudd, ñu ngi jéggalu di wax ne yàlla ñu yàlla may ñu bëgg yàlla. yàlla ñun say jaam lañ yu xeebu ñoo xamante ni suñu juumuñu ngir rëy wala ngir wóolu sa yërmande wala ngir ñàkk faale sa mbugal ak sa mer, waaye suñu doyadi ak suñu matadi moo tax ñuy juum di dugg ci yenn yi nga xamante ni yu suufe la. waaye ñu ngi lay ñaan ci sa tedda nga yow ak ci sa mbaax ak ci sa yërmande bi nga xamante ni dëxal nga ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla nag ñu jox lu mot bi barakati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa bi barakati alquran alkarim. in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu li unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.